jóg leen seen doom a ngi nii. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee ci tournée nationale bu président Serigne Mboup ci Sénégal mu jëm rek ci wàccaayu élection présidentielle yu 2024 yi mbokk yi dañu koy door rek xibaar yi nga xam ne moom lañ taataan ci région bu Diourbel département bu Bambey ginnaaw bu ñu jugee Kaolack ci département bu Bambey président Serigne Mboup bi mu agsee dem na nemmeeku ji kilifay diine yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi kilifay aada yi kilifay cosaan yi imaam yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di daara yeeg école yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diwaanu Bambey fenn fuñ ci dem fu nekk yëkkati nañuy kàddu fas yéene jàppale président Serigne Mboup ñaanal ko waaye wane ne moom royuwaay la ci réew mi ndax wuute nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ñu anteewul seen i kàddu. li ciy jiitu mooy dañoo bëgg sénégalais yëpp yem ñu ne nag dañuy développer concept ànd nawle ndax sax ci constitution bi sax loolu la ñuy wax dañ ne ñëpp a yem waaye xam ngeen ni mu demee. li ci des mooy ñu ne pour Sénégal dem il faut que ñu jiital daara ji symbole la lépp la waaye dafa am ku ci jiitu daara ji mooy fépp fu ñuy jànge xam-xam rek ministre sax fa muy jànge daara la ci moom ñu ne li ci des mooy tool bi il faut que ñu jël li ñu moom mooy suñuy baati wolof tool bi tamit kenn ku ne bu nekkee bureau di liggéey tamit war naa mën a liggéey fa mu nekk tool bi ndax ñëpp xam nañ ne tool du caaxaan da ngay ji toppatoo pour mu doog di mën a ñor munoo toog muy dox tool moom da ngay liggéey mu mën a dox. beneen bi ki des mooy penc mi mooy xalaati doomu aadama yi ñu di ko tenir en compte te bañ a jël xalaatu ñu ndaw rek ñu yor réew mi en tout cas tubaab yi développé sax muy Amérique wala mënta doon xalaatu ñëpp dañ leen di déglu. te ñooñu ëpp lépp ay 300 et quelques millions lañ waaye xalaat waa réew ma ñuy déglu mooy tax ñëpp bokk ci ñu ëmbe ko nag li ñuy wax yokk ba yëg ko fexe ba nit ki li muy def mu yokk ci yëg ko. yow nag da ngaa bokk ci nun ñëwoo nekkoo fi gan daara ji nga toog nekkoo gan ci daara sa lépp daara la moo la defar ba ngay defar lu bari. kon defar googu la daara def ba ngay defar lu bari ñu nit ñiti daara rek lañu nañ def ci yow loo xam ne keneen ku dul nitu daara du ko mën ci yow na sa xel dal nag bu baax a baax a baax. yow nag wax dëgg yàlla kuy tànn te di jullit te xam sa jaaruwaay fi nga jaar bu dee doy rek war na laa doy. mu xool xam ne am na lu mu jéego yu mu war a dox ci réew mi. loolu moo tax mu am activité bu ko permettre tey mu nekk maire ci Kaolack kon nag seen royuwaay la idole ngeen ko war a def itam parce que tey arabisants yi moom rek moo ci ràññeeku ba yegg ci martaba boobu. comme ni ko wax yàlla ma dogal bokk lu yàgg te yëpp amul ndax ko xamante ne ki jur si yaay ki jur si yaay ñu bokk ndey ak baay loolu amul ay demande comme ni ko wax ci lañ bokk comme ñëpp te it comme doomu soxna itam fi ñu wootee teguñu leen fa. sagal na leen baax a baax a baax dem na sax boo gisee ñuy séddale ay ndimbal ci école yi bu ñëw ci daara yi demeen daara yi dañ leen ko sarax mbaa damat ñàkk fekk bu dee ci école bi moom demeen ëpp katama lay doon loolu bedd la te ku mel ni yéen nag bu ñëwoon loolu ci kaw lay nekk waaye dootu na ci suuf loolu war naa tax képp kuy yëngu ci lu baax ba mu la sax nit diine mais ku jullit su gisee jullit bu am pëste bu dara mu jàpp ci bu baax a baax moo tax incha allah taala lépp loo xam ne moom suñu man-man la ci lii moom danañ ci def lu noonu bu neexee danañ ci def lu man-man bu neexee la. ba léegi mbokk yi ci diwaanu Bambey président Serigne Mboup demoon na nemmeeku ji regroupement des chauffeurs yi nga xam ne ñoo nekk ci gare routière bi ci njiital Yankhoba Ka ginnaaw waxtaan woo xam ne amal nañ ko fa ñu déglu seeni jafe-jafe président Serigne Mboup fësal leen li nga xam ne moom moo jëm ci gis-gisam ci transport. métier bi ngeen dugg métier bu baax la bu noble la bu mën a am xaalis bu mën a am sac mën naa nekk ñàkk organiser rek moo ci am. loolu rek la ñàkk organisé te suñ ko organisé moom dana tegu te man incha allah bu ma yore réew mi danaa ko organisé loolu moom maa leen koy wax dama wax ne danaa leen may xaalis dama wax ne danaa ko organisé ba fu ngeen jëlee oto da ngeen ko mën a rentabiliser transporteur malien amul problème boobu de yow xam nga li ma wax transporteur malien da nga gis koo xam ne nii day dem ñu financé ko léegi lu mat 100 bis foofu am agrément mooy problème gis nga métier boo gis ñu naan la am agrément mooy problème ku ca xas am agrément rek da ngaa war a riche.
mbokk yi ba léegi ci Bambey président Serigne Mboup ak délégation bi nga xam ne moom la àndal dem nañ ci centre national de réinsertion des personnes handicapées bi nga xam ne moom moo nekk ci Bambey mu déglu nag jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci boobu les centres waaye mu pare ngir jàppale leen boole leen ak chambre de commerce ci ay projet ak programme yoo xamante ni mën nañ ko ànd ak centre bi leen ndax waaye laago yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñu mën leen a jàppale ñu gën a mën a def li nga xam ne moom moo di seen liggéey président Serigne Mboup gis na fa ñenn ci ñoo nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di ay handicapé yoo xam ne liggéey nañ fa ay dàll yu mucc ayib yoo xamante ni jot na cee jënd ngir jàppale leen ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk. mbokk yi ba léegi ci diwaanu Bambey délégation bi demoon nañ ci Mekhe Lambaye ak dëkk bi nga xam ne moom moo di Réfane Réomao fenn fu ci nekk ñu fekk fa mobilisation bu takku lool mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci yooyu le gox génn dalal président Serigne Mboup fas yéene ànd ak moom ndax rafet nañ ci moom njortu te dañ leen a yàgg a dikk ci réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal te defuñ ci lenn. waaye moom rafet na njort ne bés bu yoree réew mi lépp loo xamante ni gis-gisam la te mu ngi koy jëfee danañ am Sénégal boo xamante ni dina wuuteeg ni nga xam ne noonu la mel ci jamono bii ñu ànd teewlu leen. yal na yàlla jox la ko ba li ngay xëccu ci réew mi nga am ko. kon ñu lay ñaanal lii nga xam ne moom tax nga jóg yal na saa borom yàlla dogal ko te mu gën ci yow. Serigne Mboup lay sant fu ma toll barke Serigne Touba parce que defal nañu moo mën nañu ñun suñu yar moo ñu ko àggaleel parce que 2007 ba léegi ñun ci moom lañ nekkoon. mbokk yi lii la ñu indiloon ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee ci tournée nationale bu président Serigne Mboup diisoo ak say nawle dig leen daje incha allah ci yeneen i xibaar jërë ngeen jëf. jóg leen seen doom a ngi nii